bismillahi barke borom tuuba sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaar lahu mas naa dégg kuy jàng mawaahibu naafi ba mu yegsee ca yaaman ajaaba man istajaaba dugal fa ay baat sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaar lahu ne koo kii nañu ma ko wool mu dikk sëriñ bi ne ko ana lu ma dégg nga di ko wax mu ne ko dama doon jàng ci xasaayid yi sëriñ bi ne ko ana noo ko jànge mu waxaat la mu waxoon sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaar lahu ne ko loolu waxuma ko waxluwuma ko it man de dama ne yaa man ajaaba man istajaaba habli ijaaba fi zannidaa i yokkuma ko wàññiwuma ko yokkuluwuma ko wàññiluwuma ko ku ko jànge nii ma ko binde loo ci wut fekk ko ci ku ko jànge neneen loo ci dajeel yaa ko teg sa bopp sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa wax ana ibra buuba radiallahu anhu ñu woowi ko ca kër sëriñ masamba radiallahu taala anhu mu ñëw sëriñ bi ne ko jàngal foofi nga taxaw mawaahibu mu tàmbuli daaj bu mu fopp sëriñ bi ne ko waxuma boobu mu daal di fopp daaj bu diib boobu yi nga xam ne moo ko daan jàngal boppam ci géej gi sëriñ bi ne ko hakaza ibrahima boobu laa wax mu tàmbuli di jàng ba mu yàgg sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaar lahu jug ubbi baraag ba dugg ca biir génne keesug warga ak saakub suukar ne ko kooki yi ngay tagg moo la ko jox muy jàngati ba mu yàgg sëriñ bi dugg ca biir jël ñaari biteelu sikki ba mu agsee di ko làqati mu far fanqoo ca kawam te mooy toj la bëgg a wax xëy na sëriñ bi nekk ca ba mu yàgg mu jox ko caabi baraag ba ne ko ibrahima baraag bee ak la ca biir doom yaa ngi nii bu subaa fu la soob ak la ca biir fere yi yóbbu la ko fa ki ngay tagg moo la ko jox ci beneen yoon sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaar lahu wax ne yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama dafay dikk ne taggam woow yi ñuy wax mawaahibu da koo bëgg a dégg te ibra buuba man koo nettal sëriñ mayib géy radiallahu taala anhu mas naa ànd ak sëriñ masamba mbàkke radiallahu taala anhu ñëw ci sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu muy jàng waaye sëriñ bi bayit wu yegg mu yéemu naan ndeke wax na lii sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu nee na ku dégg njàngum jazbul xulub du dégg riirum sawara cheikh sidiya baba radiallahu taala anhu mas naa wax sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu xam naa yonent yi alayhim salaatu wassalaam xam naa wàlli yi radiallahu anhum waaye ñooñ yàlla laay laaj sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu ne ko dama ci charte bala ma la koo wax ñu ma la wax ne ñooma nga gëm ko mu nangu ko sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu ne ko ñooy ñiy jàng sama xasiida yi sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaara lahu nee na dénk naa leen sama xasiida yi ak sama doom yi ak sama jumaa ja ca tuuba sikku wut ne sama xasiida yii ñoo gën ci yéen sama doom yi ndax ñoom dañuy bég ak a mer te seen jamonoy bég ak seen jamonoy mer néexu tax xàmmee sama xasiida yi nag duñ bég duñ mer te lu ci waaye sàkku am ko ci xanaa masaalikul jinaan ba ma ko taalifee yàgg na lool ñu ne ko waaw mu ne lu ci waay sàkku am ko sëriñ isa jenn radiallahu anhu mas naa andil sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaar lahu sikki su bari mu mel ne sëriñ bi da ko doon waaj a xeeñal sëriñ masamba ne ko téema ko defal fere yi sëriñ bi ne ko maa leen koy defalal saa bopp daa di tàmbali ku ci ne mu yëkkati mbubbam ca gannaawam sotti ko ba ñu jeex booba matoon nañu fukk ak ñaar sëriñ tuuba qaadalahu llahu maxtaar lahu nee na damaa laaj sama borom sama mbind yi nangu nga lépp
wala daa am loo ci nangu bàyyi la ca des mu ne ma lépp laa nangu ma ne ko ndax mas nga koo dawale li muy niru fii mooy amal ndax mas nga koo dawale sama digg kenn mu ne ma déedéet mu ne ma yow laa nangu sa mbind yépp ma ne ko seenu yool nu mu toll mu ne ma labal na àdduna ak li ci nekk ma laaj ko nu mu mën a labale àdduna ak àdduna ni mu réyee mu ne ma maamel noonu te sama dara xajul ci àdduna te yow sa araf wu nekk ci mën la jóge jëm ci man Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa wax ana ku doon jàng Mawaahibun Naafi'a biig ñu ne ko Moodu Sàmb sëriñ bi ne nañu ma ko wool ba ñu ko woo ba mu ñëw sëriñ bi ne ko yaa doon jàng Mawaahibun Naafi'a biig mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko ndax man nga koo saxal di ko def danga ma fàttali sama taalibe ba Madina Loo ca Jolof guddig biig Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa woo Ibra Faal buuba radiyallahu taala anhu ne ko kaay jàngal ma fee Mawaahibun Naafi' ba mu noppee sëriñ bi tijji baraag bu def ay yére ne ko fobal mu fob lépp sëriñ bi ne ko noppi nga mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko dajjil baraag bi yóbbu boole ca mas nañuy laaj sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaar lahu sotti gi sëriñ Masamba radiyallahu taala anhu di sotti xasaayid yi sëriñ bi ne leen loolu Masamba defu ko ci boppam man mii itam defuma ko ci moom yàllaa ko ko may sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa wax mbaa yéen a ngi jàng sama xasiida yi ñu ne ko waaw sëriñ bi ne dee leen ko jàng man rekk maa ko bind te kenn jàppalewu ma ci te araf wu nekk ca lawhul mahfuz laa ko jële wasalaam am na ku masa laaj sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaar lahu nuuru daarayni nu mu demeek jaalibatul maraaxibi ak yeneen xasiide yi sëriñ bi ne ko li ma xamal ne sunu borom nangu na ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nangu na ko jaral na ko jóge foofee ca na ko sunu borom binde ba agsi fii ngir jëmi téere bi am na ko masalaaj Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaar lahu nuuru daarayni nu mu demeek jaalibatul maraaxib ak yeneen xasiida yi sëriñ bi ne ko li ma xamal ne sunu borom nangu na ko yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nangu na ko jaral na ko jóge foofee ca na ko sunu borom binde ba agsi fii ngir jëmmi téere bi Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na suuf sépp sunu borom a ko moom waaye am na fu mbay gën a nangoo xasiida tuxfatul awwaahu ku ko jàng danañ la jéggal bàkkaaru juróom-ñaar fukki junni at ku koy déglu bindal nañu ko tiyaabay juróom-ñaar fukki junni at Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na aajoy murit fajoona ci di dox ci mbedd bam yàgg xelam dem ci aw bayit ci sama xasiida yi mu jàng ko bayit woo dem aras dellusiwaat faj aajoom Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na ñett bàyyiwuma ko kenn sama xasiida yi sama doom yi sama dëkk bi Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaar lahu nee na bu ngeen bëggatee jàng alquraan wala xasiida wala gépp ñaan bu baax na ngeen jiital xasiida astaghfirullah bihi wax nañu ne Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaar lahu bi muy door a ñëw jolof bi muy door a ñëw ceen jolof daanañ ko dégg muy jàng xasiida ca kaw am na bis ñuy jàng xasiida Sëriñ Tuubaa qaadalahu llaahu maxtaar lahu ne dama ne ana Ibra Faal buuba ba mu ñëwee mu ne ko xam nga lu tax boo newul ci njàng mi nu xam ko sama boroom nee na ma sama xasiida yi rekk ñoo tax mu bind la bismillaahi barke borom Tuubaa Sëriñ